ci suñuy màkkaan yemoo xibaaru diggu bëccëg yi ñi am mbégte di teew ngi dëgtal leen seen xibaar yi daal di kaa tàmbaleek li ci gën a fës ak ñiy dawal oto hydrocarbures yi jamono ji ñoo bank seen loxo nee na duñu liggéey ba tax na saal soo demee ci station yi jamono jilee oto yi ña nga fa daal di rang ndax wutub carburant gu ñu daal di dëxëñ ci seen woto yooyu lee seen grève googu lee diirub ñetti fan la naroon a jeex ni ki tey ji waaye ni ki démb ci àjjuma ji waaye dañu kaa bëral ba ni ki tey jilee ba tey ji sax génn gu ñu wax kañ la ñuy jeexal seen boobi lee grève daañu waxtaanee ci biir xibaar yi mbirub président Macky Sall ba yëkkati woon ay kàddu ca conseil présidentiel fële ca diwaanub Diamniadio di xamle ne nag dinañu yëkkati lu toll ci juróomi téeméer ci say enseignant daal di leen di dëxëñ ci fonction publique bi moo tax syndicat SAEMS nag daal di ne déet ñoom duñu ko nangu benn yoon ndax waa Pastef promotion ba ak waa SNEIPS ba sa diwee fare ca diwaanu Thiès ñoom ba léegi rek gannaaw ba ñu amee seen diplôme amaguñu benn liggéey kon duñu jël ñooñee di leen fa def bàyyi ña jógee ca promotion yooyu lee wàllu wér-gu-yaram bu ci yegsee dañ ci ànd ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye mi xamle ni ki démb ñaari nit doot nañoo ñàkk seen bakkan jëm ci coronavirus gi lee waaye juróom benn fukk ci ay doomi aadama ñoo yees ci ña amee feebar bilee waaye juróom-ñeenti jamono ji dañoo feebar ba sonn ba ña nga ca lalu hôpital ya ñuy jéem a sauver seen bakkan. asalaamaaleykum yaatal gi dañ koy dooreek station yi jamono jilee tembe nag boo demee woto yi dañ fay fees dell ngir daal di wutëpp li nga xamante ne moo di pa essence ngir wala gasoil ngir dëxëñ ko ci seen woto yooyu lee li ko waral nag mooy ñi nga xamante ne ñooy dawal woto yooyu lee jamono jilee nag dañoo bank seen loxo ñetti fan ñu tàmbale ko ni ki àllarba fas yéene jeexe ni ki démb ci ajjuma ji waaye nag dañu ko daal di biral ndax ba léegi rek amaguñu ab benn juboo ak seen njëge ñaale jëm ci itam état wu Sénégal ba tax daal jamono jilee tembe seen grève googi lee dafa metti bu baax ci waaye jëfandikoo woto yi jamono ji fii ci diwaan Sénégal la ñu wéyal daal di waxtaanee mbirub njàng meek njàngale mi xam ngeen ne waa SAEMS si jamono jile nag dañoo mer ba foto lu ñu mer mooy que ne état wu Sénégal ci conseil présidentiel fermeture campus bi ci ay kàddu rek ne dina yëkkati lu toll juróomi téeméer ci ay enseignants daal di leen di dugal ci fonction publique yi loolee tax waa SAEMS si ñoom ñu leen di ca dal ndax ñoom mënuñoo gis ab promotion bu génnee ci Pastef te toll ci limu ba benn junni ak ñi nga xamante ne ñoo jugee ca SNEIPS ca diwaanu Thiès te seen lim toll ci téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeent ñu dana fi ñukk di jël ay 5000 enseignants di leen dugal ci fonction publique yi loolee daal di dëggu du yoon ba tax sax ni ki àllarba gi ñu dëtmal danañu jàkkaarloog ministère bi gàlloo wàllub njàng beeg jàngale bi fii ci diwaanu Sénégal xam naa ba boobaa rek daañu fi teewaat daal di leen di dëgtal seen ndaje boobee lan lañu fa rotal ci ay décision. Président de la République jamono jilee tembe li nekk ci gémminam saa su ne mu koy wax ak di koy fësal moo di wutal ndaw yëpp xëy ndax xam ne wutal ndaw yëpp xëy loolee bokk na ci li nga xamante ne waraloon na émeute yi fi amoon nag jamono joojee dañoo meroon ba futt ci moom kontaan nañu benn yoon ci jeune président de la République moo tax jamono jilee dafa xar tànk tubéyam ci wàllu googilee waaye ca jamono joojee nga xamante ne ma nga doon amal conseil présidentiel sa diwaanu Diamniadio yëkkati na ci yeneeni kàddu ndax nee na dootul nangooti benn yoon ñu daal di jël daara ju kawe ja di université Cheikh Anta Diop di day ko def ko li nga xamante ne moo di bërëb bu xeexoo ko ñiirukaay ba tax kii di Cheikh Diong nekk ab doctorat ca diwaan joojee di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru moom nee na daal loolee du wax li wax gi daal mooy wutal ndaw yu xëy. fermeture campus bi am na lu ko waral parce que fan yi ñu génn xëy na dafa nekk fan yi ñu génn le problème yooyu yëpp soulevé wu mais problème yooyu ça date de longtemps. étudiants yooyu ci biir dafa am ñoo xamante ne ñi ngi nekk ci biir amicale maanaam ñiy diriger te nekkatuñu ay étudiants amatuñu benn lien ak université ba léegi encore dama ñëwaat ni loolu itam am na lu ko waral loolu étudiants yooyu buñ toogee ci amicale yi ba léegi nii dafa nekk loo xamante ni ñoom li ko waral mooy dañoo nekk étudiants yoo xamante ni yàgg nañ fi dem nañ ñenn ñi dem nañ ba cartouché violence bi am université buñ di taxaw rek ni étudiant bi la waral mooy manque d'emploi bi nga xamante ne c'est le président bi di wax fan yi guddee bëccëg moo ko waral donc fii la ñuy des nekk ci amicale yi ba léegi li ñuy gañe ci amicale yooyu lañ koy jëlee donc bu problème amee ñoom lu nekk la leen di jaral na leen ñu génne ay yet ay jaasi fii comme niñ koy gisee di reyante fii nii
yeneen i ndaw yi nekk ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru waaye nag ña nga jógee ca dëkk bi ñu duppee Mbuur jamono jile dañoo génn ca seen nëpp diwaan nag di naqarlo jafe-jafe yi ñu dundee fii ci diwaan Dakar ndax gis nañ ne daal subventionné wu ñu leen benn yoon mu di seeni mairie ba waaye teg ci itam li nga xamante ne moo di wàllub dëkk waaye dafa daal di tagga témbe ndax ngir am fu ñu fanaan di yeewa ngir daal di mën a wéyal seen wàllub jàng jamono jile dafay metti loolu ngir ñu daal di koy am moo tax génn nañ ca diwaanu Mbuur daal di fa amal ab marche boobu lee Kumba Ngom Faye ak Ela Sène ñoo ñu fa teewaloon. ñi teewal ndongo yi nekk université Cheikh Anta Diop te dëkk Mbuur tey alxamis 21 avril tàngoon na lool ci ñoom. gannaaw ba ñu taxawalee ab levée de fonds ci fan yi ñu génn ci jafe-jafe yi ñuy dund lu ci mel ni ñàkk fu ñu dëkk ak subvention bu ñu taw a jot wàcc nañu ci dëkk bi génnee ndongo yi nekk ci commune bu Mbour yëpp. bon li ko waral mooy dañoo toog juróom-benn weer ñu génne ñu ci appartement yi ñu nekkoon juróom-benn weer a ngi nii étudiant Mbour waaye ci terrain yi ci université ak ci mbedd mi université fa la ñuy fanaan wala ci biir couloir yi. communauté boo xam ne ëpp na ñaari junni étudiant mënuñoo fexe ba am benn appartement sax wala benn lit au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar loolu bi ñu dalee ñun ñu contacter bépp kuy autorité ci biir Mbour maire tamit ñu wax ak moom pour mu yokkal ñu suñu subvention parce que appartement booy jël Dakar fukk ak juróom-ñaari nit la mën a def te weer bu dee 300 000 ngay fay 3 chambres salon mu doon 3 600 000 mairie bi di ñu jox 3 millions boobu ba léegi ñu leen di topp daaw mu waxoon ni dina ko yokk ko ren tamit fas yéene wu ko waat yokk. ñoom ñooñey li ñuy ñaawlu mooy subvention mairie bi nga xam ni bala ñu cee jot ñëpp dégg leen te ñu jàpp ni sax dafa tuuti loolu bu ñu xoolee subvention yeneen communes yu ci mel ni Malicounda ak Saly. bu weesoo loolu tamit autorités yi amul kenn ci koo xam ne fas na yéene mu jàppale ñu dañ leen a wax ñenn ñi dañuy promettre mais defuñ dara bu weesoo Aswad moom moo ci jël engagement di ñu jàppale chaque weer bu dee. bu weesoo loolu Maguette Sène mi nga xam ne moom du benn autorité au niveau de la commune de Mbour mu wooñu jàppale ñu pour ñu trouver appartement boobu ani doomi Mbour ani ñi nga xam ne tey jii nee na ñoom Mbour moo leen yëkkati ani ay autorité Mbour wala ñun duñu ay doomu Mbour c'est ce qui nous a poussé loolu moo ñu andi tey ñu jógee Dakar ñëw fii nii Mbour pour wane suñu colère wax autorités yi aussi tamit ñun ay doomu Mbour lañ dañ ñoo war a jàppale. juróom-benn ci ñoom police jàppoon na leen daal di leen di bàyyiwaat waaye ñoom ñaawlu nañu bu baax a baax taxawaay bi nga xamante ni police taxawee na ko. dañuy ñaawlu comportement yenn policiers yi parce que ci biir manifestation bi biñ doon dem ci yenn écoles yi am na ci suñu camarades yoo xam ne dañ leen a blessé ku ci mel ni Antoine Tony Diatta mi nga xam ne moom mooy trésorier amical bi ci bopp bi lañ ko jàpp dañoo toj bopp bi te ay policiers ñoo ko def weesoo loolu tamit Baye Mor moom tamit dañ ko doon jàpp tamit di ko dóor loolu dañ koy ñaawlu parce que policiers yi ils sont là dañoo nekk fii nii pour protéger ñu mais pas duñu brutaliser quoi loolu ñu ngi koy ñaawlu. ngir fàttali rek étudiant mburuwaay yi li ñuy ñaawlu dugguleet ndax at bu ne ñu am yi la jafe-jafe ba tax ñuy sàkku ci autorité yi ñu réagir lu ko mooy dinañ wàccaat ci mbedd mi. mu mel na jafe-jafe bari na loolu fii ci diwaanu Sénégal te benn nit képp dong rek moo ci mën dara mu di président de la république Macky Sall te bokk na ci rek ngir daal di far ndangoñu ndaw yi mu di rek wutal leen ab xëy teg ci itam projet yi muy daal di tëral ngir daal di koy financer rek muy xam bu baax fa muy def xaalis ba loolee ki ko xamle moo di Ibou Sané xam-xama màcc ci wàllum politique moom la ñuy teewlu. xam nga dëgg boo xam ne ñëpp ne lañu commerce jaay mais dëkk boobu leen te jaay boo xam ne ay yëpp di loolu la man su ma jaayee daal la yow da nga jaay daal la mais fa laay gis du ma dem léegi soo xoolee ñun Sénégal àll bi yëpp am dara fii ba Saint-Louis fii ba Matam boo xoolee am benn usine léeg-léeg sax man sama borom baaw la mais yéen tam bàyyi dafa ko ay kër te di créer unité yu ndaw ay 25 personnes 30 personnes ñu ngi si liggéey seen frères yi seen rakk yi ñu ngi si liggéey ba di ko def te boo xoolee soo xoolee région yi fu nekk dafa am spécialité boo demee Casamance nga dem Fouta nga dem Diourbel nga dem Saint-Louis fu nekk dafa am spécialité léegi mbéy bi xale yu bëri mënuñ fa liggéey mais dañuy bañ boo nee pêche ñu bëri mënuñ fa liggéey dañuy bañ boo nee élevage ñu bëri mënuñ fa liggéey dañuy bañ ñoom ñëpp dañu bëgg a fonctionnaire yore benn kàttan bu ndaw rek di doon Dakar ak sa cravate rek yaakaar ne waa ñam te fonctionnaire amul dara amul xaalis léegi ñëpp war nekk ay baaw bawol xam nga ne baaw esprit baaw bawol mooy esprit entrepreneur ku nekk xam fu lu muy laal soo laalee yàlla jàppale la.
njaag rek jamono ji ndaw ji ñooy ñàkk ngax état wu Sénégal dafa taxaw tikki da jamono ji ngir wutal leen ab xëy ndaw yooyee jamono ji daal gis nañ ne wax joojee teguwut fenn te gëmuñu ko benn yoon ca ndaw yooyee ñu mën caa lim kii lee di Malick Dramé xam-xamam màcc ci wàllub ingénieur yi ci wàllub électroménager jokkoo woon nag Mariama Sy ay kàddu yi la ko daal di dénk. xëyu ndaw ñi nekk na loo xamante ni ordre prioritaire la waroon nekk depuis 2012 mais bu ñu demee bu jëmi jamono président doog ressentir ne mi ngi koy doog a def ordre prioritaire c'est bien beau sax mais duñ mën a wax ne wees na mais weesuwul sax mais waroon naa gën a teel ca tàmbali ba xëyu ndaw ñi parce que économie dëkk dañ koy natt ci ay fànn maanaam pour ñu xam dëkk ba xam puissant nga wala puissant wul dañuy xool militairement la ngay peser moins de pourcentage ban nga am ci ñàkk ci chômage nan ngay xamee maanaam moins de pourcentage ban nga am ci chômage ak nan ngay bàyyee ci agriculture ñett yooyu la ñuy xaymaa réew ne la réew mi réew mu émergent la wala réew mu yegg la wala réew mu nangam Sénégal nag taux de chômage bi dafa élevé boo xamante ni jëloon 1 million sax de personnes dugalal leen inséré woo leen fonction publique inséré woo leen ñu am ay liggéey lu tax ba léegi Sénégalais dañ koy ressentir nga gis tamit ne Sénégal dañuy gis des colonels ou des commandants militaires yu retraité ñu woowaat leen ci armée bi parce que duñ bëgg jël ñeneen ñi nekk ci suuf yéegal leen léegi bu ko defee day ralentir chômage yu dëkk da ngay jox chance jeunesse dañ koy jox chance. dañuy dellu ci diwaanub Diamniadio fekkee conseil présidentiel ba fa amoon ci niki fan yi rek ñu daal di génn waa société civile bi moom teewee nañ fa ñoom seen xel ma fi teef rek moo di état wu Sénégal gën a daal di dëgëral askan nëpp Sénégal di jëfandikoo lépp loo xamante ne bàyyeekoo na fii Omar Apomendi reportage. jafe-jafe ngir ndaw ñi am xëy nekk na enjeu bu am solo jamono ji te ñi nga xam ne ñoo jiite Sénégal xam nañ loolu bu baax a baax ci noonu sax lañu amal conseil présidentiel pour l'emploi et l'insertion des jeunes bi nga xam ne nekkoon na benn occasion ngir ñi bokk ci secteur privé ñu daal di wax seeni doléance kii di njiitu réew mi ci noonu sax lañ jàpp ni jot na ngir ñu régler li nga xamante ni mooy secteur boobule bu ko defee ku ci nekk nga def lu la war. Il nous faut créer donc, monsieur le président de la République. njiitum réew mi li ma jàpp mooy ni dañoo war a yëngatu bu baax def ba mbir yi jàppandi ba maanaam secteur privé bi mën a yëngatu ci wàllu investissement ndax ci noone rek la mën a gunge mbébét yeeg yéene yu gouvernement bi am te it ñu fexe ba gën a dëgëral ak a kattanal mbay mi wax nañu ko sax tey ni mbay mi bokk na ci maanaam bànqaas yi nga xamante ni ci lañu war a mën a taxaw def ci jumtukaay yi war ak. Développer la transformation de nos produits. jàpp nañ ni itam il faut ñu dugal seen loxo ci secteur yi nga xam ne dina permettre ndaw ñu bari mën a am liggéey loolu sax lañ mën a def ngir apporter ay solutions ci sous-emploi bi ci noonu sax jàpp na ni il faut ñu promouvoir li nga xamante ni mooy consommer local te ci noonu ñu am ay jumtuwaay ngir transformer li nga xamante ni moom mooy produits locaux yi. Oui, avoir un emploi. am xëy du rek jotee ci contrat boo xam te ne daf lay may salaire. si jamono joojee président Macky Sall di jàkkaarloog jeunes ya ca diwaanu Diamniadio ki la di Ousmane Sonko nekk leader Pastef gile moom dafa daal di def ab nemmeeku tour mu di daal di dem rek jàkkaarloog ñi nga xamante ne ñoo ay ndawam te bëgg ko te di ko jàppale ci wàllum politique gi loolee nag ki la di Bakary Domingo Mané nekk ab journaliste xam-xamam màcc ci wàllu politique nag moom jàpp ne ne ab xeetu tontu la loolee la xamle ci jokkooma ki la di Ibrahima Massali. Annonce par Ousmane Sonko de la reprise de Nemmeeku Tour maanaam dem rencontrer Sénégalais yi ci goxaan yi donc loolu mun nañ ne que moom day afficher une volonté manifeste vraiment d'occuper l'espace politique donc nit ñi xam nañu ne dossier Adji Sarr maa ngi fii que moom dafa ragal ne waa nguur gi utiliser dossier boobu pour mu bañ a yëngatu ci wàllu politique wax na ko moo tax moom dafa ne dafa ñaan justice nañuy évacuer dossier bi mu jeex comme ça ñu jàllal leneen d'ailleurs même boo ko déggee muy wax sax nee na dossier amu fi
en principe en une semaine dañ koy classé donc loolu day wone ne que moom un politique la ambition vraiment c'est 2024 ambition boobu vraiment si fan lay jaar moom élection locale yi élection législative donc ku bëgg a gagner élection vraiment da nga war a teel a sóobu si liggéey bi donc moom loolu la xam moo tax vraiment mu annoncé nemmeeku tur bi. Le président de la République Macky Sall dina mobiliser ses troupes donc il a anticipé pour que médias yi wax si moom wax si message am et je pense qu'il a réussi son opération de communication. mbokk yi yegg si nañ ci pàcc bi ñu jagleel wàllu mbas mi ni ki démb nag ñaari nit ñoo ca mujjee faatu waaye juróom benn fukk ci ay doomi aadama ñoo yees ci ñi laalee ci feebar bi lee di coronavirus juróom-ñeenti jamono ji dañoo feebar ba sonn ba ña nga ca lal hôpital ba ñuy jéem a xool naka rek la ñuy daal di sauver seen bakkan ñi feebar nu mu tëddee ak yan diwaan la ñu bàyyee ko dañ ci ànd ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye. tey bésu gaaw ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru avril mi ñu nekk ministère de la santé et de l'action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim ci junni ak juróom benn téeméer ak fanweer ak juróom-ñetti test yu ñu def juróom benn fukk ñoo ci positif yooyu am nañ ci ñaar fukk ak juróom-ñett cas contact mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji amuñ ci benn cas bu jógee bitim réew maanaam importé waaye am nañ ci fanweer ak ñaar ñu tuddee cas communautaire yooyu mooy ñu jot ci mbas mi fekk xamuñ fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll ñooñu seen lim ni la tëddee ñaar fukk ak juróom-ñeent si malade yu entré woon hôpital ak ñu doon topp ci biir kër yi wér nañu bés ni ki tey dinañu génn bu si yàlla ànde juróom-ñeent malade ñoo nekk réanimation ñaari malade da ñàkk seen bakkan bu su démb ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñett ñaar fukki fan ak ñett ci weeru avril mi ñu nekk ñeneen ñi des hôpital ak ñu topp ci biir kër yi ñu ngi am tan ci bésu tey dale ko ci kaa bu njëkk ba Sénégal wëññi na ñeent fukki junni ak juróom-ñett fukk ak ñaar ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji ci ñooñu fanweeri junni ak juróom-ñett téeméer ak fukk ak juróom wér nañ si junni ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ñoo ñàkk seen bakkan mu des téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñaar si loxo docteur yi ak ci ñi des ci lalu hôpital yi ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna yàlla xare leen àjjana di ñaanal ñooñu des hôpital ak ñu topp ci biir kër yi yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. ñun tamit ñu ngi leen di ñaanal yàlla yëkkati seeni bopp waaye yëkkati seeni bokk na ci itam ñuy daal di jëfandikoo masque yi waaye itam di ci toftal gel antiseptique yi loolee bokk na ci li fiy jëlee feebar bi la di coronavirus ba faw ni ki démb nag mbokk yi la woon bëccëg gi ñu jagleel àddina wëlngal këpp wàll mbalit yi jëm ci wàll plastique yi fii ci diwaanu Sénégal mu yemook at mi nga xamante ne lañ ko fi daal di sosoon association bi nga xamante ne ñoo booloo def ab say ngir yëngatu ci wàll googi lee ca bëccëg googee ñu ngi woo état wu Sénégal ngir rek ñu daal di xoolaat saytu nga xamante ne moo di recyclage des déchets maanaam rek jël mbalit bi soppi ko mu doon leneen ngir mu daal di ñëwaat dellu si ci askan ëpp Sénégal ñu daal di kaa mën a jëfandikoo ci yeneen anam ñoom loolee la ñu xamle ca seen bëccëg boobee seen kàddu yooyee sax la ñuy teewlu ci biir xibaar yi. Le système de recyclage Sénégal ñu xoolaat ko bu baax a baax parce que réew mu toll ni Sénégal ñuy récupérer 200 000 tonnes de déchets plastiques par an amul luñ ciy recycler lu dul junni ak ñaar téeméer kon yaakaar naa ne le système de recyclage war nañ koo xoolaat depuis 1970 ba léegi ku ne xam na ni Sénégal ci ñetti système yi la ñuy dox tonni tuuri taal mooy le système des 3T. pollution bu nekk juddu na ci dëkk bi façon feebar bu nekk juddu na ci dëkk bi mais façon jàngoro bu nekk juddu na ci dëkk bi ñun mënuñoo nekk ay xale yu ndaw nekk doomu réew mi màgg ba toll nii lépp loo xamante ni Sénégal mi ngi koy produire rek lépp loo xamante mi ngi am ci biir Sénégal dañ koy jéggaani bitim réew yaakaar ni dafa doy sëkk ci jéggaani bi feebar sax bu xewee ci àdduna bi dañ koy jéggaani bu tabaski jotee dañuy jéggaani xaru tabaski jën bu ñu lekk pour ñu am ko dañ koy dem jéggaani ci yeneeni réew kon yaakaar naa ni Sénégal mënut a nekk réew boo xamante ni yor na 700 kilomètres de côte ñuy xëy di am problème mu jën Sénégal yor suuf su ne yàmbalang baykat bi mënatul a bay retour vers la terre nag dafa jot nit ñi mën a dellu ci ko mais lay tax nit ñi mën a dellu ci loolu mooy fexe ba ndaw ñi
am seen gëm-gëmu bopp def ni Sénégal propre def ba egsi fii mu egsi. jéggaane moom baaxul ndax ab réew bu bëggee développé wu te bëgg a jéggaane lépp loo xamante ne rek état am wala askanam dañu koy jëfandikoo boobee réew daal ngir mu daal di jëm sa kanam da koy daal di jafe ba tax nag li nga xamante ne moo di chasser plastique yi moom baax na rek ñu jëlee ko fi ba faw ndax bokk na ci li nga xamante ne day daal di gàggantal li nga xamante ne moo jëm ci wàllu environnement bi mbokk yi loolee sax moo yemook sunu njeexitalu xibaaru diggu bëccëg yi neem jàmm du doy ñuy ñaan yàlla mi ci am ba mu doy mu dollil ñu ba ñu teewaat fii 19h waaye itam 20h ngir dolli leen yeneen i xibaar jàmm xéewal